Barça wala Barsac lu toll ci 9 embarcations maanaam juróom-ñeent yoo xamante ne ñu ngi jóge woon ci Sénégal daal di nañu leen dimbali foofu ca Espagne waaw ñu teeru leen ca Espagne lu toll nag ci juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ñoo daal di yegg ci maanaam ñetti fan Libération ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko leeralal wala ci 48 heures ñaari fan la. ci ñaari fan la ñu daal di jàpp ñi nga xamante ne ñoo di juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett gars yi li ñuy gën a sensibiliser dafa mel ni day tàbbi ci noppi ku tëx Libération ñëw ceeg ñun dañu ko libéré ci xëtam bu njëkk ñu dem ci point actu moom la mu pointé tey jilee nee na Amadou Ba s'impose à Macky Sall yow saa xam ngeen ne ci ayug bés gi ci weekend bi kii di président de la République Macky Sall daal dina tabb ki nga xamante ne moo nekk ca boppu Benno Bokk Yaakaar nekk seenu candidat ci présidentielle yi ñu jëm nee na Amadou Ba nag daal di imposé wu ca kanamuk président de la République Macky Sall mi ko daal di taamu point actu loolu la pointé tey jile enquête la mu enquête tey jile nee na le nouveau fer de lance keneen ki nga xamante ne moom la ñu jël fas yéene ko utiliser ngir mu mën a yor réew mi ëllëg 2024 ca Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba enquête loolu la xëyee tey nee na Amadou Ba daal moo ci génn waaye ci jamono jooju beneen palanteer bu mu tijji nee na Aly Ngouille Ndiaye claque la porte du gouvernement jamono jooju am na pëccëxoo ca Benno Bokk Yaakaar ñenn ca ñoom daal di nañu tekki seen i jaaj maanaam jël seen i bagage daal di dem seen yoon ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye ndax la ñu taamu keneen te taamu wuñ ko mu waroon cee gën a yey enquête ñëw ceeg ñun dañu ko enquête direct news la mu def direct tey jilee nee na le choix gagnant du Macky li nga xamante ne moo di taamu gi mën a indi gagné ci président de la République Macky Sall di Amadou Ba lan moo tax ñu taamu ko ak tànn gi naka la fa demee woon moom journal bi dañu ci ñëw ak ñun nee na alors que les jeux semblaient être faits au soir du 3 juillet le président Macky Sall a préféré lancer une opération de consultation des leaders et offrir l'opportunité aux prétentieux de se dévoiler moom direct ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk le choix gagnant du Macky moom le journal bi direct news xëyee tey ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Walf Quotidien nee na candidat de la majorité à la présidentielle Benno à l'heure AM force et faiblesse du champion de Macky fi mu mënee ak fa mu néewalee fa dooleem néewee moom mi nga xamante ne moom la Amadou Ba maanaam ki nga xamante ne moom la président de la République daal di tànn la révolte couvre dans la coalition jamono ji wàllum fipp gi mu ngay gën di fees ca coalition ba ginnaaw ba ñu tànnee bokk na ci Aly Ngouille Ndiaye mi claque la porte Aly Ngouille Ndiaye claque la porte yow saas mi invite Ba à un débat public nee na nag dafa moom Mimi Touré mu ngay yëglu nee na Amadou Ba nañu toog publiquement ñu def benn débat ngir xool ku nekk ko gën a riche programme ak ku gën a mën a yey ci askan wi Robert Bourgi moom maanaam Bourgi nee na je lui dirai de s'appuyer sur le bilan du président li ma koy digal daal mooy na jàpp teg loxoom fii président ci bilan président ngir gars yi gën ko wóolu mën cee jafandu ci 2024 Walf Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Sud Quotidien nee na Macky intronise Amadou Ba nee na Macky Sall daal dina samp Amadou Ba mu mel ni journal yu bëri rek yaw saas ñoom moom la ñu xëyee tey ci Amadou Ba mi ñu tànn ca Benno Bokk Yaakaar xaar bi yàggoon na loolu waaye xam nga Macky moom dafa bëgg suspense maanaam ku toog ñu toog di xaar naan ko Macky waxal yow la ñuy xaar Sud Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk nee na candidature de Benno à la présidentielle 2024 Macky intronise Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye démissionne de son poste de ministre de l'agriculture nee na Aly Ngouille Ndiaye démissionné na ca poste ministre agriculture léegi kan ma yor agriculture kon même kii sax est-ce que bàyyiwul sax même Benno Bokk Yaakaar est-ce que waaw moom koy jël nay bagage am génn na ca ko daal di fa dara wala nawet bi ak yi ki moom ke ñu waroon gunge wala tabarkàlla Sud Quotidien ñëw ceeg ñun Macky intronise Amadou Ba noonu la ko junjee waaye ñi nga xamante ne moo di Aly Ngouille Ndiaye daal dina démissionné ci mbirum agriculture la ñu ko dénkoon ci ndomba tànk rax ci dolli génn ca Benno Bokk Yaakaar Mame Boye Diaw se prononce demain mardi Mame Boye Diaw nee na ëllëg lay wax moom sa talaata mu daa bëggoon kii moom daa bëggoon ñu tànn ko bëri na ci morom Sud Quotidien ñu ci beneen ci beneen xibaar tribune la mu xëyee tey sa ba doomu dugal de walaay ndeysaan tribune en tout cas xam naa ñu moonte nag liñ naan lu nar a ñor ne bu baxee dafay xeeñ pourtant baxoon na nag bàyyi ba gars yi commencé woon di ko xeeñ ci dee xanaa kay tabarkàlla rek tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam mu njëkk tribune nee na Benno Bokk Yaakaar proche du tasaaroo maa leen ko doon juju ci njëlbeen de ne woon naa leen Benno Bokk Yaakaar
mu ngi ci yoonuk tasaaroo. Benno Bokk Yaakaar dafa nekk ci yoonuk tasaaroo ah yaa Oustaz baax na. nee na Benno Bokk Yaakaar dafa nekk ci yoonu tasaaroo jamono ji ginnaaw ba Aly Ngouille Ndiaye daal di tijjee buntu ba daal di ko tëj sa gannaawam Mame Boye Diaw nee na jamono ji génn beneen négociation kii di Abdoulaye Daouda Diallo moom nee na mu ngay consulter ses proches pour créer APR authentique moom mu ngay xool ay mbokkam ak ban digal lay jot ca ñoom ngir nu mu fa war a taxawee waaye bu ko neexee sax wala créer beneen APR boo xamante ne day bàyyeekoo ci APR bu mag bi moom tribune loolu la xëyee tey dañu ko junj ci xëtam bu njëkk mer may gën a fees foofu la ca Benno Bokk Yaakaar ginnaaw ba ñu tànnee ka ñu tànn 700 migrants débarquent en Espagne en 24 heures maanaam juróom-ñaari téeméeri way tukki bu jaarul yoon daal dinañu yegg ca Espagne lu toll ci benn bés moom tribune loolu la yégal ca tribune am ñu dem ci le quotidien la mu yégal tey ci quotidien bi nee na nouvelle publication ci démasqué jambal moo ne ma jambal junjoon na ko de ci téere ma mu bindoon ne leen day tawarkàll kii di Amadou Ba bu matu moom la ñuy choisir te moom la choisir le choix de Amadou Ba pour la succession imaginée depuis 2019 ñu ngi ñu koy junj di ñu ko xaw a nu mu tuddati tey nag daal dina yem Abdoul Mbaye PM à la place de son petit frère les oublis de Mimi Touré moom la quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk noonu la ko junjee ci en français ñu dem ci beneen xët wax ci leneen ba tey ci loolu nee na en tout cas mooy ki ñu tànn mu war a doon njiital Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi ñu jëm waaye am na ñu ca gedd ak ñoo xamante ne war nañu yëkkati seen kàddu wane seenu parlo bokk na ci Aly Ngouille Ndiaye mi daal di gedd wane na Idrissa Seck ci beneen palanteer wane ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo mi ñuy xaar kàddoom Khalifa Sall ak ëllëgam mu joxoñ noonu ca kaw tey ci xëtam ci l'observateur xàllal nañ ko te bañ ko xàll yàgg na ginnaaw bañ ko falee woon premier ministre ba ñu bëri juñu ne fu ñu tourné rek gis ko ci ginnaawam ndax moo war a doon ki koy wuutu l'observateur ñëw nag ñun ne nag jotoon nañu koo xàllal yoon wi ba tey ji teg nañu ko ci yoon wi trajectoire chance et limite du candidat Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba n'est pas trop communicatif parce que trop technocrate loolu kàddu yi ñenn ci ay spécialistes ñu yëkkati seen kàddu ci taamu gi ak ëllëg Macky ADD Abdoulaye Daouda Diallo l'audience de rattrapage audience bi nga xamante ne président de la République Macky Sall jagleel na ko Abdoulaye Daouda Diallo ngir waxtaanee ëllëgam donte ne bokkoon na ci bëggoon jot ci chaise bi la l'observateur ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk Aly Ngouille Ndiaye a quitté le navire en pleine tempête jamono ji ak pëccëxoo gi mu ne xaar leen ma ñëw abal na leen grand place nee na Abdoulaye Sylla compatit et invite à un élan de solidarité tiis ba dal ca Maroc di tremblement de terre lu tollu ci ñaari junni ci ay nit ñàkk nañ ci seen bakken ci séisme boobule dal Houz ca Maroc moom journal bi ñëw ci ñun ñenn ñi ci yëkkati seen kàddu ku mel ni ki Abdoulaye Sylla nee na nag mu ngi wane maanaam jàppandalam jàppaleem ci axlu Maroc ak sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo fa nekk di jaale sunu papa jooju di Amadou Sall macha allah sëñ bi yal na ko yàlla dolli leer yërëm ko ti jéggal ko moom it da cee ñàkk bakkenam foofu la ca Maroc macha allah ñu masawu leen bu baax a baax xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour tamit génn na ci génn communiqué fesal aussi jàppaleem ak jàppandalam ci mbokkam mi ci Maroc. donc mu doon lu ñuy naxarlu ñun ñëpp di ci métti waaye nag mbiri yàlla la di ñaan rek yàlla na fa yam te yàlla dolli leen sutura mu bañ ko lawal mu yamal ko fa rek ba faw noonu grand place ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk loolu la ñu junj tey ñu dem ci beneen xët di Le Soleil Amadou Ba désigné Amadou Ba la ñu joxoñ lam ñu joxoñ lu tax mu joxoñ ñu ko après 2 mois de concertation ñaari weer yoo xamante ne amal nañ ko toogaanu waxtaan ngir xool yenn décision lañ ci fas yéene jël le président de la République Macky Sall daal dina nag jël choix am rek teg ko ci premier ministre am bile compétences professionnelles carrière diversifiée fonction déterminante et transversale dans l'État les critères qui ont fait la différence selon Moustapha Niass moo ko tagg noonu de nee na ko daal en tout cas xarañtaam ci wàllu professionnalisme carrière bi nga xamante ne bëri na ay ponk yoo xamante ne ak xarañta la ba tey ak dëggoom gi nga xamante ne dëggu na ko ci la ñu ko dénk mu doxal ko waaye tamit kóolute gi mu am ci état bu Sénégal mu war ko mën a doxal
ak na mu mën a taxawee ci ku nekk wane boppam waaye wóolu ku nekk it amal ci rafetal jëmee ca moom selon Moustapha Niasse mi ko xamle moo ko daal di taggee noonu xamle ne Amadou Ba mooy candidat bi ñu tànn ca kaw Benno Bokk Yaakaar. Le Soleil moom junj ko ci xëtam bu njëkk noonu la ko junjee tey mu mel ni ñoom ñëpp sax loolu la ñu xëyee tey Amadou Ba ñu dem ci beneen xibaar di alerte quotidien moom la mu alerte rek nee na ndax dina mën a poursuivre PSE kan moo war a continuer plan Sénégal émergent bu ñu ko wóoloo ba teg nguur gi ci loxoom. Déclaré candidat de Benno Bokk Yaakaar pour 2024 Amadou Ba s'engage à poursuivre PSE. Comme yéen ñi nga xamante ne déggu leen wolof alerte quotidien ñëw ceeg ñun critique la mu critiqué nee na plus que 169 jours pour convaincre l'électorat en tout cas téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ci ay fan moo ko dese Mohamed bëreetul de moo dese Amadou Ba ngir mu mën a mu convaincre sénégalais. waaw xam naa ni daal moom président Macky Sall. amoon choix bu difficile bu mu waroon opérer entre ki nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba parce que il faut le dire tey c'est vrai que Amadou Ba moom la ñu porté seen choix mais je pense que tam nekkoon na benn dilemme boo xamante ni président de la République waroon na ko observer ndax boo xoolee Aly Ngouille aussi tam am na aura am na ginnaaw comme ni ñu koy waxee am na gën dafa séddewoon. c'est ça 2019 mu séddewaat bii nag. il avait sa chance à gagner quoi. parce que waroon nañu au moins tey. bon xam nga nag ku def choix moom foog nga am lu ñoo éliminer. foog nga am ñoo éliminer léegi nag boo seetloo tey li nga xamante ni jëloon nañ ko ñoom moo di ni Amadou Ba la ñu porté comme choix boo xamante ni mun na woyal la candidature de Benno Bokk Yaakaar mais boo xoolee Aly Ngouille Ndiaye. par rapport ak Amadou Ba opportunité yi mu am ko xam Sénégal xam ni traditionnellement Jolof am na lu muy représenté ci wàllu histoire boo xoolee tamit côté li nga xamante ne moo di élection bu am Sénégal li ñuy wax tey ni këru diine yi dañ ci am poids bu mag bu ci joué dafa am taxawaay bu mag que ça soit muy Tivaouane muy Touba muy Kaolack di Layène te boo xoolee moom Aly Ngouille Ndiaye position yu mu yore woon ci biir réew mi daanaka moo gën a jekk ñooñu que Amadou Ba la laa bëgg a expliquer moo fi nekkoon ministre de l'intérieur mais boo xoolee ministre de l'intérieur xew-xew yu am ci kër du diine yi yëpp xew-xew yu mag yëpp moom la fa président di yebal absolument donc am na benn digganteem boo xamante ni doxoon na ci digganteem ak kilifa yooyu mais beneen bi mooy bi ñu ko joxee wàllu mbay mi te ko xam mbay mi Sénégal xam ni tam ak nu mu mënti tëddee sëriñ si ñoom ñoo nekk ñi nga xam ni wala doomu daara yu bokk ñoo ëpp taxawaay boobu ci wàllu mbay mi te boo xoolee ay at a ngi nii mu ngi jëflante ak ñoom kon boo jëlee li nga xamante ni moo di digganteem ak doomu daara yi digganteem ak kilifa diine yi ak këru diine yi nga jël diggante Sénégal ni mu tëddoo ci wàllu li nga xamante ni moo di circonscription géographique bi poids bi nga xamante ni Jolof am na ko loolu waroon na mën a nekk opportunité yoo xamante ni Aly Ngouille Ndiaye waroon na ko mën a am ci biir li nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar par contre Amadou Ba fi muy amee peut-être poids électoral bu Fouta parce que Fouta aussi il faut le dire tey poids électoral bu mu am pour Macky Sall ça représente beaucoup de choses parce que itam ñoom am na base boo xamante ni politiquement Macky Sall am na lu mu fay symboliser donc loolu tamit choix la boo xamante ni moom dafa waroon teg benn balance boo xam ni foog mu peser ñaar yooyu entre ki nga xamante ni doole bi am na ko ci wàllu Jolof ak ci këru diine yi ak ki nga xamante ni am na ko mu di Fouta di fiefu Macky Sall politiquement même si Fatick la nekkoon maire et tout ça fa la passer une partie de sa vie mais poids bi nga xamante ni Fouta am na ko c'était pas un poids à perdre moo tax mu nekkoon benn choix bu difficile boo xam ni en tout cas li ci kanam raw li gët saa waay génn na jox na démission président mu nangul ko ci exclusivité boo xam te ne Asfiya am na ko quand on a contacté le chargé de sa communication di Mamadou Aïcha Ndiaye il nous a confirmé que ni Aly Ngouille jox na démission président te nangul na ko léegi nag wax ji mooy il y aura une pluralité de candidats boo xamante ne bu ñu demee 2024 moom mbër yi dinañ bëri li ñuy wax noonu dañ doon segg waaye xam naa ne ak li mu jot
occupé ci poste lépp yaakaar naa Amadou Ba premier ministre lañu ko xamal. waaw ak ministre des affaires étrangères. nekkoon na fi aussi ministre des finances. donc aussi itam am na benn rôle bu mag boo xam ne Amadou Ba joué na ko. ci élection législative ak locales yi passé parce que effectivement bi mu ñëwee moom moo nekkoon bras droit président ci terrain bi. mais côté boobu tamit. ba tey rek da ngay naan est-ce que c'est un choix judicieux ou pas parce que boo xoolee. Amadou Ba bureau dañ ko fa gagné. Absolument. élection locale yi parcelle dañ ko fa gagné. donc tey Aly Ngouille bu mu ñëwee gis nañ renversé na tendance bi. depuis 2012 parce que Jolof boo xoolee. PDS ñoom ñoo fa ëppoon doole. mais moom bu mu ñëwee depuis 2012 effectivement renversé na tendance yi ba tey imposé wu sur le champ politique. ba nga xamante ne tey Jolof rawatina Linguère. moom lañ gën a bàyyi xel donc tey boo xoolee. en tout cas choix yi parfois. doo xam ci la mais côté politique moom côté politique. ni ko Aly Ngouille mu ne fekk ci Amadou Ba parce que effectivement ni ñu ko waxee c'est un technocrate. moom fi mu gën a mu ne xëy na côté. Diplomatie yu demee nekk noonu mais politique dafa am réalité boo xamante ni moom au-delà que nga am benn positionnement bii nii mu nekk ay positionnement yu hautement stratégique dafa laaj nag base boo xamante ni yow da nga ko doon togg ay at ci ginnaaw parce que kële yàgg na dem élection. waaw yàgg na dem élection am na expérience. am na expérience bi. dugg nante ne xam na am na fasaaxa bi. c'est ça mën na wax ak ñaari parti yëpp. mu ngoog mais kii est-ce que am na fasaaxa boobu am na ouverture boobu ci ñi nga xamante ne moo di kilifa diine yi. ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àll bu gën a kawe. question la daal question la parce que tamit moom c'est vrai que tam. am na quelque part nag benn charisme boo xamante ni xëy na ci wàllu politique di nga ko soxla mais réalité terrain moom wuute na ak vraiment réalité position bu nit mun a am ci gouvernement wala demee ak présidence la preuve Macky Sall wane na ko en 2012 moment bi gars yi nekkee fii ci plateau yeeg yooyu moom mu ngi ci àll bi demoon di defi campagne am kan moo gën a mën a wax ak waa àll bi question boobu la ñuy xool nag boobu mooy question bi nag te man foofu je man damay foofu damay jox privilège bi Aly Ngouille parce que xam nga Sénégal lu mu gàtt secteur bu fi waaye mënti yore bu dul mbay doole bu mu am Sénégal amul benn secteur bu ko am te ki ci yëngatu nag moom moo gën a mën a am possibilité jëflante ak ñii mu la parce que Sénégal ñaar la rek xoola daara ji la ak mbay bi maam Seydi Hadji Malick teeloon na comprendre loolu ci jaaju ba xam-xam la bay la ak daar jàng jeeg jëf moom ci loolu la jekkoo en tout cas le monde rural bi nga xamante ni tey am na poids électoral bu mag boo xamante ni nekk na en tout cas génn na ñu ngi xool ba xam fissure bi mu def ndax dina am jeexital ci Benno Bokk Yaakaar wala APR ci kanam raw li gët comme ni nga ko waxee léegi critique moom la mu critiqué ci kawam nee na daal en tout cas li ko desee moo di téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ci ay fan ngir mën a dadaan baatu askan wi ba ñu wóolu ko teg ko ci loxoom ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram Mané Mahrez la rivalité continue Premier League ak foofu la ca Arabie Saoudite kii di Mané ak Mahrez jamono ji ku nekk yaa ngay xool ndax dañoo war a daje fii ak ay fan incha allah Algérie ak Sénégal seen match amical bi ñu war a def demain la waaw incha allah demain la ñoom ñaar ñi ñu ngi xool kan mooy jëlaat raw gàddu gi ndaxte Algérie yàpp nañu genn yàpp goo xamante ne tabarkalla suñu bête noire la coach bi sax wax na ko nee na Sénégal li mu gis yëpp mooy dóor ñu waaye ndax ñu ñoo ko dóoroon 2019 ba mardi incha allah stade loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar sunu lamb nee na traqué par Franc à la merci des jeunes espoirs Reug à la croisée des chemins Reug jamono ji nekk ci yoon wi doonte ne xale yi ñenn ñu ngi koy tëkku waaye ñi nga xamante ne ñoo ngi ca kaw tamit dafa mel ni dañ koy bàyyi xel samp ndaw ndëndëm ku ko wóolu demal song ko sunu lamb ñëw ci ñun Franc nag moom nee na pare na ñu dem ca xët moom nga xamante ne moo di sunu lamb moo ko daal di ndar kepp wala ndar keppa comme ni ko soxna Fatou Yelli Faye mais loolu dina nekk combat bu neex combat bu baax la combat bu neex lay nekk parce que kii xam nga Franc moom depuis un certain temps moom kenn daanagu ko fi léegi te waa ji moom Reug dafa nekk ci beneen créneau mooy MMA bi nga xamante ne mu ngi koy def en même temps léegi këleem
ci wàllu palmarès am parce que ñoom ñaar am na fu ñu jot a jaar. Reug Reug nag nee na moom daan na waa ji. daan na ko bu yàgg daan na ko téeméer yoon nee na daan na ko téeméer yoon ci mbapat. mais lutte nationale bii ñu amal. bëgg nañ gis nag seen combat mu nekk loo xamante ni war na mun a neex. waaw genre jaay doole la. jaay teel a oui. donc. kële côté palmarès li Franc di chercher mooy. au moins mu ni daan naa Reug Reug bi nga xamante ni. gannaaw ba mu nekkee fii champion vraiment bu ñëpp reconnaître mais ci MMA niveau international am na lu mu fay signifier man au moins daan naa ko. waaw moom loolu lay ndamoo. léegi nag ñu xool tey ñoo jox saa waay mu tëgg ko Oustaz doo tëgg combat bi. wala Aziz Ndiaye ngeen tëgg ko. maa ngi tey dama bëggoon laaj tey loo ndékkee. tey dama bëgg laaj loo ndékkee tey. kii dama laal omelette ak huile j'adore. tey am na loo laal.